salaamaaleykum sëñ bi kii da doon laajte Bayra Ndiaye mais laata boobu ñu baaxee leen numéro yi nga xam ne mu ngeen see jot sëñ bi muy 77 853 67 95 wala 78 287 25 44. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin. Bayra Ndiaye nag li ci mag ñi daan jëfandikoo bari na am na yoo xam ne tey dinaa ko maye ñëpp mun koo jël jëfandikoo. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni moom amul benn problème bi mu am rek mooy njaayam may jàpp. waaw ko xaajaat kon xaajaat am na nag yu ci mag ñi daan jëfandikoo yu baree bari lu mel ni sóoratu di jili ku bind juróom-ñaari yoon mbaa benn yoon boo xam ne yépp a xoole nga dee ko sab njaay moo yi amul njarata te doo ca perte loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari gaaw na nag si njaay moo xam ne ay njaay yu rëy la comme lu mel ni ay oto wala conteneur wala bagage yi nga xam ne njaay mu rëy nga bëgg mu gaaw di jar jili bi gaaw na ci loolu dégg nga képp ku ko ci jëfandikoo di nga gis lu la yéem lool ci wàllum njarata njaay mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari si sóoratul Hijri. Isaa jaaxat man na ko waaw boo àggee ba si afwaajan nga baamu ko 114 boole ko xobu new nga baxal ko 7 xobu new ngay jël nga baxal ko ba mu bax nga teg ko ba mu sedd nga boole ko lat ko lañ bu neex nga sangu ci wis ca njaay ma moom dana amul njarata boo xam ne dana dem bu yéem la loolu ci wàllum ubbeeku ak wàllum njaay mu jar dégg kon loolu képp ku ko ci jëfandikoo di nga gis ajaban lu la yéem lool ci wàllum ubbeeku ak njaay mu jar kon na ci ñëpp bàyyi xel. beneen bi si topp it mag ñi daan ko jëfandikoo lu baree bari muy sarax moom mooy baasu njaratam njaay képp kuy jaay bëgg si amul tono akum njarta na nga di faral di saraxe mbiskit adat bi nag bi gën muy 11 mbaa 7 wala ñett waaw boo amee doole nag defal 40 paquet waaw na nga koy def place boo xam ne nag danga bëgg mu am bayre ku xëy ñëw fa dee fa génnee saraxu suukar dekk na mu gën place boo koy génnee dana am bayre dégg nga toog ci place bi nit ñi fekk si la fa nga sarax leen ko sarax boobu képp ku ñëw jël si ko place ba dana am bayre gu la yéem loolu ci wàllum ubbeeku ci njaay bu fekkee nag da ngay jëflante ak ay doomi aadama bëgg seen jëflante rafet yokkute am fa lool na nga koy faral di génnee pomme mbaa banaana comme lu mel ni projet yoo xam ni tey comme da ngay jaay ab projet wala ngay jaay ab plan wala ngay jaay ak formation am ñoo xam ne ay formation nañuy jaay loolu xam-xam la ci ay nit da nga ci am ay client kooku saraxam fruit la pomme banaana orange yooyu mooy saraxam bés bi gën nag dimanche nga koy génne sarax di ko saraxee ci fruit bi incha allahu taala dina gis lu ko yéem lool ci wàllu la muy jaay noonu muy gaaw di jar kon na ko ñëpp di jëfandikoo baax na lool ci wàllu njarata njaay yii nag xam-xam la xam-xam bu ñuul la waaye baax na ci njarata njaay muy juróom-ñaari suufu marché ba nag jamono ji nga koy ut da ngay dem fu ëpp mbooloo ci marché bi nga naxasaale ba tibb foofu suuf dégg nga boo ñëwee wecceen nga koy jëndee da nga fay teg ñaar dërëm wala juróom-ñetti dërëm wala fukki dërëm wala wecceen nga koy jëndee nga tibb suuf sa nga demaat feneen nga tibbaat suuf sa nga demaat beneen marché nga tibbaat suuf waaye marché bu nekk jamono ja nga fay dem da ngay xool jamono ja fa mbooloo ëpp nga ñëw soo ñëwee sa kër nga daal di wut poudre fettal tuuti nga def ci wut karaw bukki tuuti nga def ci nga daal di jël sungufu or sungufu xaalis def ci daal di wut parfum bind soodaan baax na aaru na baax na nga tooyalee ko suuf si ba mu tooy xepp nga daal di koy jël laxas ko ba mu dëgg ci morso perkal nga koy tooyalee aaru na dégg nga takkee ko wëñ bu xonq wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul mooy fas dégg nga takk ko sa buntu nekk mbaa sa buntu kër amul bind amul maas jullit mën na koo jëfandikoo chrétien mën na koo jëfandikoo dégg nga bu fekkee nag secret boo xam ne baax na lool si wàllum njaay mënit nga bindi baat bi muy la yastaanifannahum tey boo ko bindee ci xobu lëriye miim nga ibbi ko def ci almaalu annaasu
nga daal di jël xobu laurier boobu di ko def ko sa comptoir bi te nit ñi danañ ñëw si njaay mi bu baax a baax a baax a baax boo mënu bind bi noonu nag bindal la yastaani fa noonu si xob bi kase nga def ko sa comptoir dana indi ay nit te danañ fa ñëw te danañ jënd la ngay jaay dégg nga lem xorom polle lem xorom polle nga jël loolu boolee ko ak ndox mu tàng nga sangu ci suba dem songu sa njaay ma dana dox loolu moom def gis dégg nga moom ni daan nañ ko jëfandikoo da muy tiim na nga ñaan sa mbooleem soxla te dee leen sangu wàllu gis nga moom bu dañee si nit bàyyi da day yomb dégg nga pourtant bàyyi da njaay topp jaxaat man naa bàyyi loolu sax man damaa baax moom waaw xam nga topp jaxaat boobu am na benn bu ma ciy defal ci wàllum bàyyi da njaay am na so jox naa ko benn femme e-commerce lay def loolu xeetu njaay moo xam ni la ci internet la mënu ma dara moo ci dugg waaw lu ma ko bës a fàtte ndax man yenn yi dama ko jàpp san mbaaw la ko gone bi livré woon deful ay fan de mu yónnee ma ay message yu doy waar sax waaw mooy bàyyi na njaay bu 75 000 bi da cee am waaw ku koy sangoo sa njaay moom da nga foog ni yow kase yaa war a jaay wala yow kase lañ baat di wërsëg waaw mooy bàyyi na njaay bu 75 000 bi léegi da ngay gis nit ki ma jox ko mu jox ma ko téere buñ ëw muy kaas déedéet téere yuñ ëw yi ñoo fi jeex bàyyi na njaay bi ñu ci liggéeyoon bëri 200 lañ ci ëwoon yooyu jeex na léegi nag yeneen ñi ñu lay joxe bu ñu la joxe yaay dem sa uudee nga ëw dégg nga waaw yaay dem sa uudee nga jël téere bi mu ëwal la man dama koy kolle jox la nga ëw ko ñi nekk Europe nag xam ne mënuñ koo ëw ñooñu moom mën naa jël moo soppee daal parce que ëw bi moom yomb na tax loo xam ne takkoo ko si sa yaram si njaay ma nga koy takk yooyu ko moo soppee daal nga takk jàpp sa ñaam milliard di dox nit lu waroo di jafee lu compliqué loo xam ne waru compliqué dégg nga mën nga ko ëwee sa moo soppee daal rek nga takk sa njaay jàpp sa ñaam léeg-léeg sax mën naa jël pour sa bëj tak ëwal ko nit ki nga am si 4-5 personnes yoo xam ne day yomb bu ko jëlee bëñ bi tawal nii tawalaat nii defaral ko takkukaay ne ko wax nuñ ko yóbbul tak yow loo xam ne du la jëlee sax 5 000 nit ñi day na nga gis koo xam ne sama bos mënu ko wala naa ñëwoon naan surtout jigéen ñi jigéen da daan ñëw di garder pour sa bëj dégg nga ñawal ko sa bopp takk ko si sa njaay day dox dégg nga njaay ma day gaaw kon yooyu yëpp mag ñi daan nañ ko jëfandikoo seen njaay di dox kon nag njaay lépp lu koy doxal na ngeen koy jëfandikoo ndaxte baax na lool si nit ki ngay jëfandikoo yoo xam ne day doxal sa njaay ba noppi dafa yokk si sa njaay ak yëkkateeku ak di ci def bàyyi bu baax a baax dafay am solo loolu dégg kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax lépp lu yokk sa njaay na nga koy def sa njaay di mën a yokk lii dul yokk sa njaay yii bokk na ci nga xëy suba wala xëy ab sarax doo ko génnee ndax sarax ak poubelle ñoo yam léeg-léeg nga gis koo xam ne damay seetloo moom ko saraxu bësam chaque jour mu jël ko di ko néglige ba toog bàyyi jamono wala ne la sëñ bi temps yi ma daan génnee sarax bi ma waxoon est-ce que mën naa ko continuer ko da koy essayé waat nga ko mais day ngay gis mu koy génne waat rek ay mbiram di dox dafa am ñoo xam ne chaque jour bu ñu xëy dañoo war a sarax ndax sarax mbalit la rek dafa war a génn ci yow dégg nga mbari mu fanaan nag moom foo koy bàyyi sa kër moom dinaan dafa am lu ma ci tànnaan yaa ciy jëlee jafe-jafe kase ñoo xam ne seen sarax day yomb ay chaque jour ñetti paquetu biscuit yooyu téneen dégg nga te nag waxuma koo xam ne dangaa yor million wala milliard di génne ay paquetu biscuit waxuñu ko waaw am na foo xam ne boo ko tontee dangaa war a def weer bu nekk nga génnee benn napp dafay séddale ñëpp xewalu ci waaw yooyu dafay gën a guddal sa faat da lay gën a may ak jàmm da lay gën a muccal waaw dama waxoon waajal génneel bëy muy dëggal bopp ma ne ko problème mu daaba laa fi gis waaw oto boo xam ne di ci am problème boo xam ne dana métti lool te jafe-jafe bu rëy la génneel bëy nga sax rek muy dox muy dëggal bopp ñuy dox muy dëggal bopp ba jàgg rek otoom paan oto paan bu métti sax mu dal baatal ku ne waaw loo xam ne daanaka ay 1 million ay quelque la te boo te bëy kese ko noonu ko koo waay kon loolu dafa am solo kon sarax léeg-léeg nga gis nit ki saraxam di nag man gis nga nit ku ma jox saraxam su fekkee ku nekk Europe la dama koy génnee saraxam vidéo xam nga lu may bañ
nit ki jàpp ne sarax bi pour yow la yow di nga jël sa mbalit sa kër di ko dugal sama kër du ma ko nangu waaw soo ma joxee sab sarax bu ma koy tiim damay ñaan say soxla ba pare doo di jàng faatiha salaatul faatiha ñaan yàlla liñ lay ñaanal diw na barkeel te nangu génnee ko li ma sama waa ji waxoon rek ne ma diw de dama koy ñaanal laay xarmal la taw indi léegi nu ñuy def ma ne ko bul ko laal am na yoo xam ne tey boo ko laalee yow yaa indi sa bopp jafe-jafe waaw ma ne ko yow bul ko laal ndax yow da ngaa rey sa côté boobu rey ba ñëw say dëkkandoo sax dañ ne la li nga fi rey boo ko mënoon bàyyi di la kat waaw tout le temps yaa ngi leen di layal di leen saraxel waaw dafa am nit ñoo xam ne dañuy sonn ci say sax te bëggoo sonn ci jox leen saal yàlla yàlla barkeel def taw feex xéewal mucc gu ànd ak mos def barkeeg bayle jërëjëf mucc ak mos jërëjëf sëñ bi waaw xanaa di leen fàttali ko ak numéro yi rek muy 77 853 67 95 wala 78 285 25 44 waaw 287 287 25 44 waaw ñoo xool jëm si numéro bi waaw boobu la waaw incha allah